bisimilah rahmaani rahim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla may ko kattan ak wér ba yéeneem ci liggéey islam mu àgg ak jàmm. mbokk yi tey ñi ngi ci benn bërëb boo xam ne bërëbu xaadimu rasul la daara Serigne Touba la ñu koy tuddee galerie islamique mu nekk bërëb bu am solo ci l'islam ci diine waaye ci tariqa mouridisme duñu sori ci wax ji yéen a ngi ànd ak site bi ñuy tuddee seen actu 44.com ngeen ànd ceeg Cheikhouna Dieng moom moo nekk ci technique beeg lépp rek ak soxna Coro su ko defee ñu fekk fi Serigne Sadio Camara di taalibi Serigne Touba bëgg a waxtaan ak moom ci bërëb bi ni mu ko tuddee ak mbooleem li ngeen fi gis nag liggéey la boo xam ne moom moo ko def ci loxoom kon sëñ Sadio ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi siyaar ñëpp di sant Serigne Touba di ñaan sëñ Muntaxa yàgg sunu kanam lool lépp lu muy aajo def ci liggéey Serigne Touba bi mu mat ci jàmm ci doole Serigne Touba. gannaaw loolu ñu ngi ziare kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne ñoom ñoo yore yoonu Serigne Touba di bunt bi te kuy dugg ci kër ku ne di nga jaar ci bunt. di ziare nag sunu kilifa gi nga xam ne mooy sëñ Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu tuddee barab bi te di ci liggéeyal Serigne Touba ngir Serigne Touba fayal ñu boppam ci saay rek ci baatin. maa ngi ziar nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw nii di waa Sen Actu 44. ñu ngi leen di ziar bu baax tey ñaan tamit liggéey bi ngeen di def mu doon liggéey boo xam ne Serigne Touba dana ko nangu te àggale ko fu kawee sunu njort ñoo ngi leen di ziar bu baax. jërëjëf sëñ Sadio bu ñu bëggoon a xam bërëb bi kañ nga ko sos. waaw barab bi maa ngi ko sos ci mois de novembre bi ñu weesu waaye lu ko jiitu doon naa ci liggéey waaye ubbeegu ma woon barab bi ndax it nag ci ndigal laa ko doon teg ngir ubbi ko it donc mu nekk mbir moo xam ne. ki nga xam ne moom daal mooy sama kilifa ci yoonu Serigne Touba bi di sëñ Jili Sarr nga xam ne doomu sëñ Bassirou Sarr la joxoon ma ndigal ba jàpp bis booba nga xam ne ci lañ ko ubbi mu nekk bis boo xam ne nag dañ ci sant yàlla bu baax ndax daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii yëpp ci Médina daanaka ku ci ne ñëw na fi def ci mën-mënam waaw ci novembre boobu daal lañ ko ubbee ci lañ fi nekk di daal ba léegi waaw. mu mel ni gis nañ fi lu baree bari te dinañ ci ñëw ca kanam alxuraan lépp ngi fi. xasida yi yëpp nga fi nga liggéey ko liggéey bu mucc ayib ci noo koy liggéeyee ak ñu la ciy jàppale. waaw mbir mi tamit balaa may agsi ci na ma koy liggéeyee sax day jar a xam mbir mi naka la ñëwee ci man ndax damay nit koo xam ne ci yoonu lislaam laa judd ba am ci fukki at ak juróom soog a dugg ci liggéey Serigne Touba ba ma ci nekkee boobu fekk na tamit sama waajur bu jigéen moo nekkoon sama wet rek bëggoon sama diine. waaye comme dama doon jàng ci l'école su ma demee jàngi ba wàcc ba ñëw ñu yóbbu ma ci barab boo xam ne dañ fay jàngal alxuraan te jàngum alxuraan boobu xam nga ne du jàng boo xam ne sax da ngay mën a xam li ngay jàngalan la loolu rek mën a tar yenn saar yi ba mu duggee ci yoonu Serigne Touba bi nag fekk na mënu ma ijji xamuma ci alxuraan dara waaye nag ci mbaaxu Serigne Touba ma ne ci ba tey ma mën a liir ba mën a jàngale sax ay ijji yoo xam ne danaa ko jox ay nit ñu mën koo jàng te loolu yëpp nag ci sëñ Mor Fall mi nga xam ne moom waa kër maam Cheikh Fall la te maam Cheikh Fall jël ko jox ko Serigne Touba mu jàngal ko mu jàngal ma ijji ba ma mën a jàng ci ijji yi mbind mi nag moom kenn jàngalu ma ko amaana nag sëñ Bassirou Sarr ba ma tàmbalee bind nag ba dem di ko woon ci la ma booleeg sëñ Jili Sarr ngir mu may woon arafi bu ci ne nu mu war a men waaye di bind nii daanaka moom daal gannaaw sëñ Jili daal amul kenn ku ma ko jàngal boobaak léegi nag maa ngi ci nekk ndax fi ma tàmbalee mooy ci xaside yi nga xam ne moom la daayira yi doon jàngee di ko bind ak xalima bu ma ko bindee jox leen ko ñu tiire ko def ko ay dool di ci jàng ci loolu laa nekk ci ba li nga xam ne léegi daal 2017 ci laa tàmbali li nga xam ne nag moom mooy barab yi mu doon loo xam ne nag kenn jàngalu ma ko ci mbaaxu Serigne Touba rek laa ko mënee waaw. jërëjëf mu mel ni bërëb bi sëñ Mountakha li fi nekk gis na ko te ñaan na ci gërëm na la tey mi ngi la ci ñaax pour mu gën a yaatu waaye mi ngi ñaax it mbokki taalibe yeeg murid yëpp jàpp ci ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko sos ci siyaar boo fa demoon. waaw loolu tamit lu rëy la ci man ndax murid buy dugg ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba bëgg ñëpp xam ko naka teg ci ndigal ba pare am ndigal ba pare ndax amuñu ko dul Sëriñ Tuubaa
bëgguñu ko dul Serigne Touba lépp loo xam ne def nañ ko nag muy yëfi Serigne Touba balaa ñu ci tàbbi di ko bone war nañoo dem ci Serigne Touba ba mu jox ñu ci ndigal te sëñ Mountakha nag moo fi Serigne Touba moo tax ba ma tàmbalee lii bëgguma woon kenn xam ko te jiituwu ci moom moo tax nag ma dem ca moom ba ma demee ci moom it mu ñaanal ma xolam sedd guy mu ñaanal ma bareetaan ci li nga xam ne daal moom laa doon def ni ma xam ne nag kon fi ñu toll nii maa ngi ci yoon ñaan yooyu mu ma ñaanal nag ci la sama xel di daal moo tax daal fi ñu toll nii alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ni lu yéeme mi ngi fi bëggoon nañ cee xam ci façon yi nga koy liggéeyee ak yi nga ciy jànkoonteel ak it lan ngay ñaax mbokk yi ñu gën ci dugal seeni loxo bu baax. waaw lii nag loo dafay mbir moo xam ne li ci jiitu mooy lu nekk ci xasida Serigne Touba yi ak alxuraanul karim nit ku ci dugg ku ne da nga war a sell da nga war a set ndax alxuraan de ku ne xam na nu mu toll waaye xasida yi la kenn mënul xam ne mu toll ndax Serigne Touba bu mu ci duggee de dafa dugg tas alxuraan ba def ko xasida yi kon lépp luy nit di laal ci xasida yi rek war na nekk lu set rawatina nag alxuraan bi nga xam ne moom la ñu yàlla tegal ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam te it li ma koy bindee it nag ci kaw tissu laa koy binda doo ko gisee ni tissu la waaye tissu bi nag dafa am yoo xam ne dafa ànd ak moom ba boo ko gisee da ngay yaakaar ne der la wala nga yaakaar ne bant la loolu yëpp nag ci yoon la woo xam ne ci la ñuy jaar ba agsi ci daal waaw loolu mooy ndeyu liggéey bi waaw. am nga ñoo seq liggéey bi ñu ciy jàpp wala. waaw man kenn nag maa koy def ndax ni ma ci nekkee mooy dafa tar bi mu tar mooy maanaam ku koy def ku ne ni ma ko waxee ci sànq mooy set ba nga xam ne nit ki war na ko am te man de yàlla daal xam na Serigne Touba xam na yonent bi xam na lii du ma ci laal leen te aw ma njàpp lu ma ciy laal lu ne damay set ngir tamit ñaan la ba nit ku koy jàng tamit la nga cay sàkku ñaan nga mën a nangu moo tax ma bëgg nag bu fekkee ne am na nit ku ciy bëgg a dugg tamit danaa la jàngal lool ba pare nga xam ne boo ci duggee di nga set setaay woo xam ne tamit doo ko mën a booleeg leen lu dul la nga xam ne moom la yàlla santaane moo tax daal fi ñu toll nii amaguma kenn ku ma ci jàppale man kenn rek maa koy def waaw. mu mel ni boo duggee li ngay njëkk a yëg mooy bibliothèque nga nekk bibliothèque muy loo xam ne lépp a ngi ci biir tey yaa ngi koy def mu nekk loo xam ne damay ne man ci biir Sénégal mosuma gis bërëb bu mel nii boo xam ne lépp Sëñ Tuubaa moo nga fa alxuraan xasiida lépp a ngi ci kon jot na taalibe yeeg murid yi ñëpp bàyyi ko xel waaye ñëpp ñëw jàpp ci tey ndax am na ñoo xam ne bu ñu bëggoon a ñëw pour nga jàngal leen ko dina mën a nekk. waaw xam nga loolu tamit mbir la ci man ndax lii ma nekk nii di def nii nekkuloon loo xam ne sax sama xel xalaatoon na ko waaye Serigne Touba de moom ma puus ba mu agsi ci lii kon comme yëfi Serigne Touba la te lépp loo gis Serigne Touba moom ko de ci sunu borom la jógee kon soxor warutee am ndax sunu liggéey la ñun ñi nga xam ne nekk nañu murit ba ku ñu gis di wuta mel ni ñun loolu nag set moo ñu koy may ak jëf-jëf joo xam ne ku ko gis xam ne yëfi Serigne Touba la moo tax bu doon sama sago tey de ñu bare bu ñu ko mënee danañu xam ne man de am naa ci cër woo xam ne def naa ko ci te loolu nag lu baax la ci man moo tax ku bëgg mën boo ñëw ci man danaa la ko jàngal waaw. mu mel ni da ngay defar tableau yi seet xalifa général de Mouride Sëñ Mountakha wala benn kilifa diine rek jox ko ci benn waaye gis naa ne nit ñi sénégalais yi gisaguñ ko yëgaguñ bërëb bi bokk na ci moo tax ñuy defal jataay bi am nga yéene yi daa nekk kilifa diine yu mag yëpp ku ne nga defaral ko benn yët ko. waaw loolu tamit lu ci am solo la ndax ku bëgg Serigne Touba di topp Serigne Touba ci ni ko Serigne Touba diglee doo gënaat le nit ñi moom daal Serigne Touba teg nañ ko sunu kanam ba pare waaye képp koo xam ne tamit nag yaa ngi woote njaamu yàlla sunu borom war na ci ñun ñu dem ci yow te it boo ñu gisee tamit xam ne ñun ay ndongoy Serigne Touba lañu te it nag wax dëgg yàlla ay jawharatu kamaal ak yooyu yëpp defar naa ci ay tableau waaw fas yéene naa ko yóbbul Tiwaawoon laayee ni tamit fas yéene naa leen yóbbul seenu bind xaadir yi fas yéene naa leen yóbbul seenu mbind te it loolu dafay war ci ñun ndax ñun ay ndongoy Serigne Touba lañu te ay ndongo yoo xam ne Serigne Touba ci boppam gërëm na lu ñuy def ci lu baax kon nag looloo tax nag wax dëgg yàlla mbooloo yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal yëpp te gëm yàlla fas yéene nañu dem ci ñoom te jox leen li nga xam ne moom ñoo ko moom. jërëjëf mu mel ni xasida Sëñ Touba yëpp a ngi ci biir waaye Seydi Hadji Malick li mu bind mi ngi ci biir nga xam ne da ngay defar tableau yi Baye Niass li mu bind Cheikh Omar Fouti Tall noonu Baye Laay noonu kon mbokk yi bépp tarixa bu nekk ci biir réew mi jàppal ne kasos tarixa ba la mu bind boo amee looy gëstu ci moom boo ñëwee fekk fi ñu defal ko fi tableau bu yéeme tableau bu am solo kon ñu ngi ciy woo ñëpp ci biir Sénégal
ak bitim réew ñëpp jàpp ci su ko defee boo amoon looy dolli ak looy ñaax ak loo bëggoon a wax. waaw balaa may àgg ci loola des naa xamal nit ñi maanaam sama tàmbali ci liggéey bi ci ban jëmm laa tàmbale muy yàlla sunu borom ndax wax naa ko ci tàmbali ne lii kenn jàngalu ma ko waaye ba ma duggee ci liggéey bi tàmbali Allahou laa njëkk a tàmbali teg ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soog a dugg ci Serigne Touba te it nag mënumaa def leen lu dul jiital ci yàlla sunu borom teg ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam andi ci Serigne Touba defar naa ci tableau yoo xam ne sax ñett ñooñu yàlla la yonente bi ak Serigne Touba dama ci bind Allahou bind ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind ci xaadimu rasul ba ma jógee ci loolu nag ci laa commencé dugg nag ci xaside yi nag dama ko boole ak alquran ci laa njëkk a bind nag suratu yaasin ndax suratu yaasin di koo xam ne gëm nga yàlla bëgg nga alquran nga xam ne tamit yàlla moom la fi teg te mu doon loo xam ne tamit ku ne di bëgg alquran ni ñu ko bëgg te it bind naa ci yeneen saar yoo xam ne tamit mooy ay ayaatu kursi yu ak lii laa fi xureyshin ayaatu nu mu tuddati xul yaa ayyuhal kaafiruun yooyu yëpp bind naa mooy yëfi Sëñ Tuubaa nga xam ne ku ko gis da nga texe yooyu yëpp bind naa ko kon nag ñun amuñu lu dul loola te lu ñuy am lu ne nag bu ñu ko tàmbalee ci alxuraan de Sëñ Tuubaa dinañ jàppale ndax Sëñ Tuubaa alxuraan rek la bëgg waaw ci loolu la ñu nekk daal ku ci bëgg nag boo ñëwee rek bu soobee yàlla nañ la jox sunu mën-mën waaw jërëjëf sëñ Sadio mu nekk waxtaan bu am solo kon mbokk yi nekk bërëb boo xam ne bibliothèque la comme ni ñu leen ko waxee kon ubbil na ay buntam ñëpp ku bëgg a xool bëgg a visite ku bëgg a ñëw waxtaan ak moom incha allah boo jokk ak seen actu 44.com dina la indi ba ci bërëb bi kon boo amoon looy tëjee rek. waaw dama bëggoon xamal mbooloo mi ne ni ma demee ci sëñ Muntaxa ba mu jox ma ndigal fas yéene naa ko mottali sëñ Amsatu laa fas yéene dem siyaare ji te tableau yi ma ko war a yóbbuli teew nañu fi te jàpp naa sax bés boo xam ne danaa dem ci moom ci sëñ Amsatu bu maagee ci moom it moom xam naa ne ay ñaan rek la may defal képp koo xam ne kilifa nga ci yoonu Serigne Touba bi fas yéene naa dem ba ci yow jox la sa kii te it nag maa ngi nuyu ñëpp nag di siyaare ñëpp di sant ñëpp yéen ñi nga xam ne nag teew ngeen fii sëñ imam maa ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm te ñaan it seen liggéey ak seen njaay mii nga xam ne moom it ci liggéey bi la bokk yal na yàlla guddal seen fan wéral seen cër yéen a xam li ngeen bëgg yal na leen ko Serigne Touba defal te mu ko seen njort wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf barke borom Touba kii kon ñu ngi ci bërëb bi gis ngeen xasida yi nii Ibrahima al Anzari yu ñu koy wax suñu maam Ibrahima mooy turu cosaan la nekk xasida boo xam ne daf koo def mu bëri ay njariñ lool muy Cheikh Ibrahima Sarr gis ngeen lim ci jàngale ci lépp ci loo xam ne ci départ bi gis ngeen mu ne lillahi lazi yu'tiyal hikma yàlla mooy joxe hikma ci doomu aadama bi yàllaay joxe leer ku ko soob waaye kama yansiuhuma mimman yaza nim la ko joxee bu ko neexee noonu la koy roccee leeral fi jàngale ci yu bëri gis ngeen neen yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun bés ngi ñëw boo xam ne alal du jëriñ dara ay doom du jëriñ dara illa man atallah bi qalbin salim lu dul xol boo xam ne mooy xol bu set su ko defee ñu jàll ci beneen xasida lii ay abyaat la yoo xam ne sëñ bi nee na abyaatun ta'fasu kulla man hafisaha min al wabaay képp koo xam ne da nga ko mokkal nee na feebar du la dugg mbas du la dugg mooy bi xaqi wajhikal karimi yaa afis wajji ila xayri liyal xalis sëñ Tuubaa wax ne ku ko mokkal rek nee na lu feebar rëy du la mënal dara nga gis beneen xasida bi muy midaadi wa axlaami wa qalbi wa jusmaani li muxnin badii li yusaqiru azmaani sëñ Tuubaa wax ne samay daa ak samay xalima ak sama xol ak sama yaram lépp jox naa ko yàlla lépp jox naa ko suñu borom dara desut boo jógee ci loolu nga ñëw ci yaasin moom xam ngeen ne oustaz yaasin keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay te sidna Aliyu tëdd ca lal ba lam ko suñu borom digal mooy jàng ko rek yaasin wal quraanil hakiim innaka la minal mursalina ala siratin mustaqim ba mu jàngee ba aaya yi jeex mu jël ko ci suuf tafli ko sànni ko seen kaw dañoo nelaw ba yandoor nga gis tableau bu am solo bi nga xam ne moom la ci def gis nga tableau bi li ilaa fi quraysh ilaa fi amrilata sitaay wa zayf falyabudu rabba hazal bayti allazi at'amahum min juu wa amanahum min xawfi mu nekk itam saaru am solo di waxtaan ci diggante Quraysin ca jamono ba nga xam ne lañ daan commerce ci diggante noor bi ak nawet bi waaye jalla jalaaluhu muy Allah tableau bii nekk
yii yëpp nag dinaa ci def waxtaan bis pour leeral bu ci nekk ak njëriñam. inaa anzalnaa fi laylatul qadr yi ñëw di wax ci wàllum laylatul qadr yàlla wàccee ko jaare ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. gis nga allahuma salli ala muhammadin bi adadi anfasil maxluqaat salaatu ala nabi la boo xam ne moom itam njëriñ yëpp ngi ci biir. allahuma salli ala muhammad bi adadi ashaaril mawjudaat. allahuma salli ala muhammad bi adadi urufi llahi wa daawaat. allahuma salli ala muhammad bi adadi albidayati wa niayat min almaadudi walmawjudi ila abadil abad wa sallallahu ala xayri xalqi muhammadin wa ali ajmahin. salaatu la boo xam ne lu ci waay wut danga ko ci am moom salaatu boobu bu am solo boo xam ne bu dañ ko ciy tënk nga gis sëñ Tuubaa fi waxaat saana ilahi bil munaajihaati wa abadan axna yeddi an haati mu dalla ala al ulama xalaya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwati wa awliya xasidati faqat xasaid al kiram nee na xasidaam yu leneen lu dul moom mi ngi ci kawam wali taquudu abadan xayral maram daan ne hadiyati muxjila kulla malik sama addiye man gàccal na bépp addiye bu nit di joxe wala buur kaana munaasihan wa aqsaahul malik maha tawajjuhal an nazara allahu liya bi laa ilaha illa allah kon Serigne Cheikhouna nga gis ne lii aw rajas la. bismillahi rahmaani rahim urjusatan xaabidatan lillah mahal kitaabi wa rasulillah samaytuha jaalibatal maraqib lii mooy jaalibatul maraqib rajas bi fi aajilin ka aajilin li raqib sëñ Tuubaa ne xadin saraftu maa ngi soppi lil muraadi yi ngir sama nameel man li ma bëgg xaay lan may wax maha safa yi ànd ak sell baa itan waqaa ilan may aji tuub di aji fanaan nag di fanaanoo tudd li nga xam ne mooy yàlla suñu borom ak léppam nga ñëw ci beneen xasida mu ne wa qaddimil uxra ala dunyaak lii hikma la bismillahi rahmaani rahim wa qaddimil uxra ala dunyaak na nga jël àlaxira mu gënal la adduna daane in kunta taaliban rida mawlaak booy sàkku ngërëmul suñu borom àlaxira na la gëlal adduna wala yaxul maa ustahoo min niami du dagan ci lépp loo xam ne da nga koo làq ci xéwali suñu borom tan fadu baynaka wa baynal mun'i bi doo ko méngali xéwali suñu borom yi nee na wastan yi min nasari rabbikal karim na ngay kersawu ci def loo xam ne yàlla dalay xool nga am kersa ndax fa haddamul haya siimatul la imi nee na ñàkk kersa mooy jikko yi ku iñaan wala ku soxot wala ku yàqu nga gis astaghfirullah al-azim la allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi yii rek bu ci nekk boo ko jëlee di ko wird dana am lu mu la mën a jural ci wàllu kaaraange ak ci wàllu xéewal kitaabati faaxat su yooxat tarbiya la wax mu ne sama téere yi man sëñ Tuubaa moo gën a kawe sëriñ buy teg ay taalibeem ci kanam pour di leen yar ak a jàngal maanaam dafa wax ne boo bëggee dem ci daara ja ñiy jàngalee ko yaree nee na sama téere yi moo gën a kawe loola daa nee na wa kullu xayrin wa su yooxat tarqiya nga ñëw ci téere bismillahi rahmaani rahim minal xaq bi moom foo mas a gis foto suñ Tuubaa gis ko fi mu nekk loo xam dañ ne ku ko gis texe nga ndax li suñ Tuubaa dëxëñ moo rëy minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi shahbi bi xaqin mubinin laa yuanihi min shaabi xasida bi daa gudd dañ koy jëlal waxtaanu boppam kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi xasida bi lañ tuddee lam yabdu mislal Mustafa Muhammad kenn musul gis ku mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko ci lan mu ne sirran ci lu nëbbu wa jaharan ak ci lu feeñ fii baraya samadi maddala naal islam wal kufra maha wa bi nasiati li kullin samiha moom it xasida la boo xam ne dinañ ci def waxtaan bu màggalu Tuubaa gi jubee incha allah bi mi ngi jëm ci cant allahuma ya sakuru ya rafiu zalli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi waskur jamia ihmali wa rafaaha ilayka xaalisatan maqbula amin zukri li rabbin karimin kaana sakara wartaji minhu fi daarayn abkaara maa ngi sant suñu borom bu tedd bi nga xam ne moom rek lañu war a sant yàlla moom laa yaakaar ci àdduna ak alaxira yàlla moom may jox sama lépp moo tax mu ne katabtu sukkuran lii itam xasida la bu am solo boo xamante ni mooy li ma la wax rek ne la sëñ Tuuba daal fii boo fi duggee lépp a ngi ci biir alquran la wa samaa isaatil buruji wal yawmil mawxuud wa saahidin mashuud wa xutila ashaabul luqudud naari saatil wuqud moom it day ñëw di nettali ci histoire yu am solo yoo xam ne danaa ko jël spécial waxtaan boo xam ne wa sama isaatil buruj rek la ñuy waxtaanee ba saar yu jeex ca suuf ga gis nga ko mu ngi defaat wa duha yàlla di giñ ci yor bi wa layli isa sajja bu demee ba dal maa waddahaka rabbuka wa maa qala wala al axiratu xayru laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda loolu daal mbokk yi moom lañ waxoon gis nga lii ay alliwo la alliwo yi xasida lañ ci ju al yumnu
wal yusru wa xayru sadadi fii xayri sikri qad ata bil madadi qad faaxa kulla sikri sikran ahadi المالك المكرم الملتهدي فاس الشعيد بالقرآن من ددي نجا بما يدي مخير الشدد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم عليه بجسوف إذا سلسلة موجنة إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها lii dafa nekk loo xam ne bu ci nekk mën nga cee def 1 heure de temps pour waxtaan waaye brosse lay doon rek bële qul yaa ayyuhal kaafiruuna la moom mooy saar wi ñu na naan gone koy dëkk waaye mago koy daan te mokkal ko yombul qul yaa ayyuhal kaafiruun ñu ne lu ko waral ñu ne laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidu maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin saar bu gàtt te jafe lool ñu tëyee ko ci xasida gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal suñu waa jàmbaar ja Mouhamadou Fadal ibnu Xaadimu Rasul moo def lii lan la wax dane allahu nafaxana allahu bi barakaatihi allahuma yow yàlla maa ngi lay ñaan lii bi ko sëñ Fallou yu way booba dafa fekkoon nawet bi jafe lool mbokki taal bi daw ne ko dañoo bëggoon nga ñaanal ñu bekkoor bi jógee fi yàlla sotti ndox mi ba nawet bi mën a ñëw Cheikh Mouhamadou Fadal daal ni allahuma in kaana risqan fi samaa'i fanzilu yow yàlla wërsëg bi bu nekkee ci asamaan si na nga ko wàccee wa in kaana fil ardi fa axriju bu nekkee ne ci suuf la nekk génnee ko wa in kaana ba'idan fa qaribi bu soree yàlla jegeel ñu ko wa in kaana qariban fa yasiru bu nekkee ne daa jege nang ñu ko jàpp ndal wa in kaana xalilan fa kasiru bu alal ji néeweel yàlla nang ko barkeel mu bari wa in kaana kasiran fa barik li fihi bu fekkee daa bari yàlla nang ñu ko barkeelal wala an saaka abadan yàlla ñun duñ la mas a fàtte mukk lii xasida ak toroxlu la waju nub nil mahaasi yàlla daqal ñu lépp looy ak xam ne mooy yàlla waddaaye ak jàngoro walhamdulillahi rabbil alamina innaka ala kulli shay'in qadirun la ko tëjee yàlla mën lépp yàlla am kattan yàllaay kenn yàllaay joxe yàlla moo man wallahu ya'zimuka minan naash yàlla dina la musal ci nit ñi kooku yàlla nga ko doon wax yonent bi alayhi salatu wasalaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kon sëñ Cheikhouna xasida gi kat mooy xasida toroxlu goo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal defoon na ko nee nañ mbooloo ma ñëwoon ba ñu génn kër ga nee nañ ba ñu àgg seen kër seen yére xaw naa yàqu ngir taw ak ndox mu bari kon yàlla nañu ko yàlla fayal kon Serigne Sadio lii rek la ñu waxoon ne dinañ ko def ci bërëb bi danañ ko gën a yaatal tableau bu ci nekk ñu waxtaane lay njëriñ la gën koo leeral mbokki taalibe yi seen mbokk imam Sall doon leen defal waxtaan yi rek di jéem a ngeen àndoon ceeg sëñ Cheikhouna ak soxna Coro ànd ceeg sëñ Moustapha Ndiaye mii nekk RFM waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin